ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek kat yu nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati moom député activiste bi la mu daal di xam ne na nag Macky Sall du passé benn fan ginnaaw bu ñu ko daanee rek ci élection présidentielle yu ma ci atum 2024 foofa ca diwaan bu palais bés bu jeexalee mandaam rek na xam ne nag kii di Sonko ak détenu politique yi nga xamante ne jël na leen làq leen jant bi nag duñ fa def benn fan ñoom ñëppay daal di génn ndax nag la mu daal di xam ne ba tey moom Guy Marius Sagna député activiste bi nee na élection yi nag kenn parewul pour fomm ko fommuñu tey élection fommuñu ko suba ndax départu Macky Sall daal kenn du ko fomm di kat yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati ba tey rek la mu daal di xam ne nee na kii di Ousmane Sonko ak lu ëpp ci ay milliers détenus politiques yi nga xamante ne làq nañ leen jant bi bés bu patriote amee ndam ci premier tour bi rek dinañ leen génne ndax Sonko mooy Diomaye Amadou Ba mooy Macky kon nag na ñëpp def rek focus ci élection présidentielle yu doon mal ci atum 2024 bi di kaddu yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati ba